asalaamaaleykum chers internautes chers abonnés maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfee di leen remercier ci seen présence bi ngeen am encore une fois sur Kumpa TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal bu dee abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga aimé nga commenté nga partagé pour aider li nga xam ne mooy chaîne bi mu développé sujet tey bi nag na rapporté ci li nga xam ne mooy sacrifice yi ñenn ñi di def ndax ngir am alal loolu nag muy xewee foofu ci Cameroun su ko defee ñu daal di tàmbali bismillah kenn mënul tudd Afrique te doo tudd rituel doo tudd sacrifice ndax dafa nekk loo xam ne dafa bokk fii dafa bokk donc ci aada yi nga xam ne moom la ñu mooñaale chaque jour nag nga dégg cas bu bees cas bu différent bii nag mu ñu xewee foofu ci Cameroun benn camerounaise donc bu tudd Sandrine plus exactement dëkk Douala Sandrine moomee nag daanaka xale la woon maanaam mu ngi nekkoon ci diggante xale ak mag mu ngi nekkoon donc classe seconde Sandrine nag nekk koo xam ne dafa bëggoon mbirum luxe mbirum xaalis ak yëf yu demee noonu moom mais nag dafa dëkkoon ak ki nga xam ne mooy maamam nag comme que mag la woon mënu ko woon surveiller 24 heures sur 24 mënul woon xam fan la nekkoon ak chaque instant lan lay def demoon na ba yenn saa day toog 1 semaine 2 semaines yoo xam ne maamam du ko gis waa koñam kenn du ko gis mu jékki-jékki daal di ñibbisiwaat mu nekkee donc ci li ko neex moom boppam donc mu nekk loo xam ne tàmmoon na ko nekk ak ay xale yu góor di dëkkaaleeg ñoom malgré que élève rek la woon yaakaar na ne téléphone dernier cri moom moo ko war a yore te cheveux naturel fu mu cheveux moom moo ko war a takk moom daal yére yu bees et cetera nekk loo xam ne ci loolu rek la doon dox benn jour nag fekk mu ngi nekkoon Facebook di surfer mu daal di gis benn annonce benn offre boo xam ne benn hôtel mu ngi ko doon def ci annonce bi nag hôtel bi dafa préciser dafay seet ay genre hôtesse ay genre mannequin pour kuy ñëw daal di xëy na servir affaire yu demee noonu wante moom bu mu jógee ba dem ci biir hôtel bi di laajte li nga xam ne mooy liggéey bi ñuy proposer ndekete réseau de cagatu la maanaam boo ñëwee di nga lay laaj nga indaale sa photo di nga koy daal di def ci benn livre benn catalogue donc benn carnet léegi benn client bu ñëwee seen hôtel dal fa day daal di ubbi carnet boobu daal di xool photo wu xale jigéen yi bu ko ci neex mu ne kii laa bëgg su ko defee ñu contacter la yow nga ñëw ñu fay la fayaale ki nga xam ne mooy hôtel bi nga daal di dëkkaaleel ki nga xam ne moo ñëw pour nekk ci hôtel bi comme que nag Sandrine tàmm na xaalis gu yomb mu daal di d'accord ne moom dafa intéressé mu daal di ñibbi def ay photo yu sexy daat koy yóbbu foofu ci hôtel bi quelque temps plus tard ñu daat koy woo daat koy xamal ne am na benn client bu ko tànn ci catalogue bi kooku nag États-Unis la jóge te dafa bëgg mu ñëw nekkal ko pendant 10 jours moom mais Sandrine nag gëmeewu ko mu daal di jug daal di kontaan loolu defaru ba jekk préparé benn saagam bu ndaw boo xam ne moom lay yóbbaale bu muy dem nag tàggoowul kenn bu mu yegsee effectivement mu daat fay nekk ak ki nga xam ne moo ko fay pour 10 jours mu nekk nag ci hôtel de luxe bi di noos dëkkaale kooku lépp ci jàmm jot na xaalisam jox nañ ko ay cadeau defal nañ ko ay mbir yu bari ba 10e jour bi jot pa bi nga xam ne moom la nekkaloon daat koy tàggoo ne ko man dama war a delloo États-Unis mu daat ne ko man de dinaa la namm kañ ngay ñibbisiwaat mu daat ne ko xam naa ne dinaa ñëwaat d'ici quelque temps balaa may ñëw dinaa la woo Sandrine kontaan loolu ci li nga xam ne pa bi defal na ko mu nekk donc li ñuy woowee sugar daddy maanaam benn nit boo xam ne magee na la ba mat la pap di la foowee di la jox xaalis bu mu ñibbisee nag daal di dellu li nga xam ne mooy seen école mu daal di waxtaan ak kii di copinam bi tudd Nadia bi muy waxtaan ak copinam yi nag daf ko xamal ne dafa am benn sugar daddy bu koy toppatoo di ko jox xaalis te léegi mu dellu siwaat ndax pa bi daf ko woo ne ko dinaa ñëw dans 6 mois muy tombe nag période décembre bi mu nekk période boo xam ne ñoom dañuy préparer seen ay examen wante mu xamal xaritam boobu ne nekkal ak pa boobu moo ko gënal sax jàng li nga xam ne mooy préparer ay examen ak dem école pa bi daal di xëy benn jour envoyé ko $2000 muy xaalis gu takku daat ne ko na wut hôtel bu baax foofu ci seen Cameroun boobu hôtel bi gën a baax bi gën a luxueux tamit mu def foofu réservation su ko defee bu ñëwee ñoom ñaar ñu nekk fa bu pa bi ñëwee nag mu xamal ne ko 5 jours lay daal di toog foofu di Cameroun kii di Sandrine daal di jug daal di dem jëli ay bagaasam ci biir këram bu muy dem bi yoon tamit tàgguwul ñoom ñaar nag ñu nekk ca ba 4e jour bi jot bi 4e jour bi jotee pa bi ne ko man damay ñibbi mënuma xaar ba 5 jours yi mat Sandrine daane ko waa yow danga ne woon 5 jours ngay des lu xew xanaa dafa am urgence pa bi ne ko mënuma toog daal 5 jours yu mat il faut que ma dellu ma ñibbi wante balaa may ñibbi dafa am loo xam ne bëgg naa nga defal ma ko dama laa bëgg a tëddee waaye dama laa bëgg a jaaree ci ginnaaw ndax loolu mooy li ma gën a bëgg kii di Sandrine nag musu koo def wante comme que pa bi defal na ko lu ne mu daal di d'accord balaa ñuy nag def acte bi kii di pa bi daal di
di jël dara daal koy def li nga xam ne mooy ci bagaasam yi soog a daal di pénétrer ki nga xam ne mooy Sandrine ci fi muy demee cabinet. bu mu xëyee le lendemain matin fekk na paa bi takk na ay bagaasam ba dem yoonam moom nag bu mu yeewoo mu ngi sentir ne mu ngi am ay métit ci li yaramam bi yépp ci ndiggam beeg ñoom seen mu daal ne comme que xëy na musuma def li nga xam ne nit ki def na ma ko keroog xëy na loolu moo tax sama yaram di métti nii mu daal di takkaat ay bagaasam daal di dellu si kër maamam bu mu yegsee nag maamam dafa ne gëj naa la gis foo nekkoon ak ci lan nga nekkoon Sandrine ne ko man damaa demoon ci sama ay xarit rek mu daal di dugg ci biir néegam daal di sol benn yére gu oyof comme que yaram neexul woon mu daal di jug fas yéene utiliser li nga xam ne mooy dernier jour hôtel bi nga xam ne paa bi fayoon na ko mu ne comme que fay na lépp ba pare ce serait donc gaspillage duma dem noos li ci desoon muy dernier jour bi ma dem donc hôtel noos mu jug daal di fas yéene dem foofu daal di romb maamam di génn maamam daal ne ko foo jëm d'habitude booy génn doo solu nii lu tax nga solu bu oyof nii d'habitude dangay sañse booy génn mu daal di xamal ne maamam ne narul sori léegi mu ñibbisiwaat bi maamam toogee nag ba bërsak gisu ko mu daal di commencé di ko wër di ko laajte ci koñ bi bu mu génnee sax di ko laajte ci koñ bi nit ñi dañ na ko buñ ñu yab kii nga xam ne chaque jour mu génn fii dem doxi ay semaine ñibbisiwaat xam nga ne Sandrine day doxi di ñibbisi kon kay xaaral bu mu ñibbisi wante comme que bi yoon balaa muy génn newoon na maamam du yàgg tax nag maamam gën a tiit parce que mënu ko jot téléphone mënul woo kenn ba ñu wax ko ne doomam mu ngi sëtam bi mu ngi tel endroit mu woo benn xaritam boo xam ne mu ngi tudd Aïcha daan ne ko xanaa gisoo Sandrine mu ne ko man di gisuma Sandrine wante bul tiit bul ragal dara xam nga Sandrine moom day doxi mais xam naa di da ñibbisi si lu yàggul wante terewul mère bi tiit parce que d'habitude au moins dina ko jot téléphone ci bés yi si topp ñi nekk ci hôtel bi daat koy woo ak téléphone ki nga xam ne mooy Sandrine daan ne ko téléphone bi dañ koo for ci biir hôtel bi wante gisuñu boromam xamuñu boromam ndax mu ngi fii ci hôtel bi wala dafa génn moo tax ñu wootee numéro bi nga xam ne moo féete woon na ci appel kii yi ñu daal di lay woo nga ñëw jël si li nga xam ne mooy appareil bi téléphone bi maam ji boolewu ci ay wax mu daal di sol ay daalam daal di jubal foofu di hôtel bi nga xam ne moom liñ ko indiqué ne foofu lañ foree téléphone Sandrine bu mu yegsee nag mu daal di laaj li nga xam ne ñoo nekkoon foofu ndax Sandrine mu ngi ci biir hôtel bi ñu ne ko xaaral ñu vérifier ci chambre bi nga xam ne moom la ñu enregistré woon turam ndax moom moo enregistré turu chambre bi su ko defee ñi daal di wootee bi ñu wootee nag ci chambre bi mu sone nag kenn jëlul ñu ne nag léegi dañuy yéeg seet ndax kenn mu ñu fa membre staff hôtel bi daal di gunge maam ji ba ci buntu néeg bi ñu ubbee nag buntu bi dañoo fekk kii di Sandrine daal di tëdd ci suuf bi ka maam gi jegee mu daal di gis ne kii di Sandrine yaramam gi dafa mel ni comme lu doon nëb teg ci mu mel ni comme ku doon tuur dugub mel ni daal ku biiram doon daw koo xam ne mënul téye li nga xam ne moo nekk ci biir butitam yi lépp di génn mu daal nekk scène boo xam ne bu doy waar la li jaaxal nit yi nag mooy kii di Sandrine nag mu ngi doon noyyi ba léegi donc mu ngi doon dund ba léegi ñi daal di gàddu yóbbu fi nga xam ne mooy hôpital wante tout de suite dañoo xam ne yaaya maamam dafa xam ne kii li ko dal du mbirum hôpital donc ñu daal di wuti benn sëriñ foofu ci benn village Cameroun malheureusement bu mu yegsee nag sëriñ bi daf leen xamal ne ki mu nekkaloon donc di am ak moom ay rapport bu mu jàllee ki ci ginnaaw moo ko def benn rituel daat koy sacrifier moo tax lii dal ko mu ne ko nag moom mënutu ci dara parce que c'est trop tard suñ ko teeloon indi xëy na mais instant bi mënutu ci dara noonu la Sandrine daal di gaañuwee ci ay anam yoo xam ne doy na waar trop mu nekk situation boo xam ne vraiment mënoon na ko éviter wante malheureusement wutum alal bi moo ko yóbbaale voilà chers spectateurs yegsi nañ ci li nga xam ne mooy fin vidéo tey bi nag mu nekk benn cas bu particulier benn cas boo xam ne du cas bu isolé donc comme que ni ngeen ko gisee pa bi non seulement dafa jël contact am au départ defu ko dara ci hôtel bi nga xam ne moom lañ xamante après bi mu génnee ba dem ba ñibbi mu daat koy jël numéro téléphone am woo ko ne ko na wut hôtel beneen hôtel pour que ñu dal foofu mu def ko lu mu koy def foofu daal di réer dem kenn xamatul fu mu nekk kenn xamatul nu ñuy def ba jot ko mu nekk nag situation boo xam ne xale yu jigéen yi même xale yu góor yi tamit dañ ko war a moytu jóge bitim réew wala France taxul nit baax taxul nekk nit koo xam ne ku gëm yàlla la wala ku ragal yàlla la ñu nekk fii Afrique rek ñooy immigré dem États-Unis dem France ak feneen donc nañ bàyyi xel ci yenn yi nga xam ne yàlla santaawonewul ko di moytu di ñaaw njort maa ngi leen di ñaan nag bu dee abonné goy leen ngeen abonné ngeen aimé ngeen commenté ngeen partagé su ko defee ñu daal di joxante rendez-vous pour beneen jour ci beneen vidéo ci beneen mystère à bientôt.